waaw ñoom day wéeri bi ma ciy tourné doon nañ ma fay man wax dëgg yàlla. daan na la fay lu duun aussi. waaw doon nañ ma fay rek 200000. mooy li ma doon bañ a wax ay ati at di ko nëbbu comme ñoom biñ génnee wax nañ ko duma ko bañ a wax. 200000 par weer wala par séquence. 200000 par weer. waaye 200000 yooyu ñu ma doon fay par weer naanu ma ci woon sàngara lekkuma ko woon toxewuma ko yàmbaa yóbbuwuma ko woon ci jigéen ñi. ci loxob saaxo la daan dugg yaa ngi may dégg bu baax li ma lay wax. yëkkatil micro bi tuuti. salaire yu ci bari bu tegoo ci sama loxo bu ma ñëwee enveloppe bi laay jox saaxo defal ma ci nangam defal léeg-léeg sax mu ne ma jeex na ma ne ko non loolu naan la jeexe mu expliqué ma ne ko dax nga dëgg de saaxoo ngi nii toog du ma bàyyi ma fen de te man sama doom la du ma fen ci kanamam. salaire yu ci bari loxoom laa koy teg ndax mu salaire bi man bi ñoo doon jox man mënumaa dundal. d'accord kuy lekk plus de 9000 8000 francs par jour. yëkkatil micro defe naa salaire yu 200000 francs mun la dundal. d'accord te ñaata séquence nga daan tourné par jour. xamuma par ko sax exemple wala par weer xamuma ko. ok te ma wax la benn affaire wéeri tourné nañ ko ba biñ koy commencé man yaakaaruma ci woon ay salaire kóllëre laa amoon ak saa neex mu woo ma ñu ne dañ laa bëgg a def jëkkëru abi ci benn film bu ñuy tourné man leen bisimilah loolu dana kii ñu ne ma waaw da nga ci am salaire am ci li yaakaar loo ma. waaye lañ ma ca doon jox wax dëgg yàlla sax amu woon problème ñu buñ ma ko joxul sax ma dem. parce que ñooñu dama leen a tegoon defoon comme sama bopp buñ ma fayee dinaa tourné buñ ma fayul dinaa tourné. ba ci biñ amee problème ñoom ñëpp bàyyi déglu bu baax li ma la wax. ñëpp bàyyi maa ngi ñoom la woon. ñetti nit a doon tourné wala ñeent te loolu sénégalais yi doon seetaan musuñu koo xam man ay benn séquence lañ ma doon jox par semaine waaye daa mujj ñu may jox ñaar parce que vide bi dafa bari. ci biir tournage yu wéeri. ñëpp bàyyi ni bu ñu leen fayul ndàngam wala bu ñu leen defalul contrat man sama contrat bi mu ñëwee keroog mënu ma koo liir ndax jànguma sama nasaraan soriwul. ok dama ko doon liir loolu ñu ne ma bàyyi nag ku am sa contrat yaa ko liir sa wala nga xam. mi yaa ngi dégg. kon man du xaalis mu may fay ak bu ñu ma fayul du ma mës a toog fenn naan fayuñu ma woon. ci wéeri du ma ko def. doon nañ ma fay. lañ ma doon fay bu ma jarul jaral na ma parce que ku yaakaarul woon fay kay bu ñu la doon jox 200000 kay nga daw bërëb. d'accord waaye dafa film bi moo tolloon foo xam ne ay artistes 200000 moo fayul artistes yi. d'accord yëkkatil micro bi. dégg nga baax li ma kon mën nañu wax ni appuyé wu nga vraiment ci kàddu ki nga xamee ni mooy. non man ñooñu sama yoon loolu coow loolu sama yoon. man dara fere de ñeentewu ma ndax dégg nga li ma la wax bu baax. man dara cornéwu ma fi mu ne nii dara ñoratu ma. d'accord. ay tur ak ay bës ak ay nangam ak ay kii Baay Faal lii ak ay lii. yooyu ñoratuma moog batari yu jeex laa yebale. d'accord yaa ngi dégg. am na ñu ma triandé joué loo ma fayu ñu ma ba ma ci biir defe ni dama leen a fàtte fi may wax ak yow ni am na koo xamante ni mi ngi ma yoral sama xaalis. ay producteurs Thiès lañ par exemple. waaw production. ba tourné ba sama daanaka sax sama bët yi looloo ko yëngal ma tourné ba sonn.